Assalamu alaikum wa Senegal. Assalamu alaikum wa aduna. Ma ngi nuyu ñep di massaw kep ko xamne am nga kantiñ ci mbedd bi. Di ñaan suñu borom mi nga xamne mo lañ ko joxon ta nangu bi jaare ci ay loxo yo xamne dañ leen denk Senegal. Nangu ko ci nangu bu ñaaw donc ma ngi ñaan suñu borom yalla na suñu borom jox leen li gën yeen ñi nga xamni ñak ngeen seen place ak ñi jotoon investir ñepp ma ngi leen ñaanal yalla mi nga xamni gis na lepp yalla na suñu borom dogal kep ko xamni am na place yalla na suñu borom def sa place bobu yalla nga am lu ko gën yaq biñu yaq kantiñu jambori amon na lu ko gënon nak man lima japp ni moko gënon moy ñun dañu nekk ci dëkk banlieue bi nak buñ koy wax moy dëkk bo xamné organisation da fay jafé manam fiñ dëkke buñ né banlieue nak amna France amna États-Unis amna ci dëkk yi développé yépp mais dëkk banlieue bi donto wa Sénégal wa Dakar ci lañ bokk sax mais ci biir banlieue bi lu melni Guédiaway lu melni Keur Massar lu melni Pikit lu melni fenen ak fenen yi ci bari seeni keur yo dugg fofu ligéyuñ ci état ligéyuñ ci ay fonctionnaire yu ci bari major parti bi ñu ci bari ligéyuñ ci état ñu ci bari tamit yalla la dogal buñ jàngé tamit seen jàng sori wul ci ñu xam lan moy droit té état sénégal tamit ci ni mo ro def ba population bi xam sen droit responsabilité yim ci am defuko ci donc nak may wax ni metti gi metti ci sénégal gi ak ci banlieue bi té président yi fi tok yépp population bi lañu fal mais population bi lañu fal au lieu ñu di sok ñom waxtaan ak ñom ci bañuy bëgg mais yakarna nak degré fi bi amna solo lol baxna pour défarat banlieue bi pour organiser wat len mais organisation dafa bok ci fexé ci budget bi nga xamné état sénégal mako mom population bi nga xamné duñ ci mësa jot budget bobu ñu décanter ko ressent outal len recadrer len ñom ñep outal len ay place outal len ay espace outal len fuñ nek xol fofu parce que projet bokoy def baxna kat nga xol ni kat man dekk bi mu bëgg defar table maire yoy di jaay canting yoy di jaay ñoñu ci lañuy dund ci lañuy yor seen jabot ñi seen entreprise ño yor ay équipe bo xamni ñu ngi leen di jangal métier ñi nga xamni da xamnañ leen école ñi nga xamni seen wajuri mënu ñu leen fayal ci école professionnelle ñu jang métier professionnel di fay ay salaire mënuñu ko donc dañ leen di mëna duggal menuisier wala soudeur métallique wala ñu duggal leen fenen ak fenen donc nak may ñaawlu li nga xamni amna ci askan wi dal na leen muy tis parce que tis la ko jappé mo né tis nak semeur bi bari na trop parce que ñun ñi ngi demone ci terrain bi di filmer ay maire yu joy ay pa yu joy ay jeune yu wax né buñu paré ci li dañuy déllu wat agressé donc ma ngi wax di lancer message bi ci population Sénégal nañ am xol muñ te xamni la koy def lay fajj maire bi yalla rek ko mën dafa metti nak état jël force am lepp tind bi sax li ci gëna ñaaw and ak ay justice ay policier and ak ay nit ñu rew ño xamni ci maire bi lañu nek rew bu ñuy wax ak population bi sax dañuy wax comme si ko woné ni ñun je suis quelqu'un te duñu dara duñu tous duñu dara ñoñu duñu dara nit mom bo démé bay toroxal doomu adama ci sommation yo xamné ñi ay 15 jours ñi ay 6 jours ñi une semaine ñi gis na sax ay sommation 4 jours di danel kar place jamuri di rajaxé sen place joxuñu len sax ay moyens pour ñu déplacer sen bagage ñi ay machine lañ yor ñi machine 10 machine yo xam ay tonne lay poser ñi ay canting container yu poser ay tonne
ñi nga xamné am nañ tabax ñu toj ko ñi nga xamné am nañ ay kante ñu moxagne ko def ko ci mbarine ma donc ma ngi ñaan di lancer message bi dekk nak buñ koy défar yakarna ci ñitu dekk bi warna bala muy def lara mu yobbu ko assemblée ñu waxtané ko dëgër pir bi bañu ñu ko dé lu bax la pour recaser wat gaay ni ñeké won ci territoire yi mais nek ci territoire bi yépp liko waral moy maire yi nga xamni ñom la état jël ci pouvoir président Macky Sall président Issou Diarr yépp dañu jël seen pouvoir wañ ko def fal ci ay maire jox ko ay maire ñu yor ko ci yeen commune nekkal fa maire ni préfet muy suñu président ñoo ñu ko yakar na ni suñu xamé suñu dëkk ko président dé président la leen jox ay instruction jox leen dogal neneen def leen ñoo ñu ko war nañ wax président kat attention suñu koñ bé kat suñu dëkk bé ñun doola fa nek wa comme dañ leen yëkëti dama bëggoon pour président ga jappalé askan woowu jox leen ay auto yu ñu déplacer seen bagage jox leen ay espace yu ñu mën leen recadrer jappalé leen ci ay moyens parce que ku dindi sa place ñi dañoo lepp banque ñi dañoo yor ay liggéey jambour yo xamni seen borom mën nañu bañ comprendre mën leen déféré mën nañu am problème ak ñu doon liggéeyal donc nak may wax ni président Macky Sall na xolaat limi def baax bo xolé liñ defon ci location bi ne dañuy wañi location bi erreur yu bari la jur affinité bi amone ci digënté locataire bi ak propriétaire bi dafa dañ donc nak may lancer message ni président Macky Sall xawma ko kan mo koy conseiller mais war na xol lim koy conseiller bu baax ma nga nuyu ñep di massaw sénégalais yi nga xamni sen kandi ñak nañ ko yalla suñu borom jox leen li gën